dal len jam bismillah ci information bi nga xamantani mom moy top 21 ñu wa jël caméra li nga xamantani genn fi nga xamantani moy sibir fi nga xamantani mom moy ci ligënté li nga xamantani moy dem ak dikki bi manam walum sefeur yi mais dafa melni jamono 4 avril ñu dugg ci li nga xamantani mom moy fêtu 4 avril ta jamono ji buñu gisé li nga xamantani mom moy dem ak dikki bi dafa melni sénégalais genn nañ ñi di choisir taxi ñi di choisir bus ñi di choisir carapit ngir mëna dem séti seni mbokk mais dem ak dikki bi mom dox na torop xawma nak ci walum pass bi serna wala serul